أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حد استفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفه من عدل خرباه. فحقق الحق والحق حقه ولا يحقق حقه صلى الله عليه وسلم. mbokk yi xam ne Asrar TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di amaat contentement bu baax di delluwaat ak yéen ci seen bi nga xam ne mooy seenu xam ne Asrar di seen boo xamante nii li ñu faral di wax chaque jour rek mayuñ jën dañuy jàngale nan dañuy nappee jën. ndax nit koo xamante ni saay bu ñëwee ñaan la jën nga di ko may jën saay bu ñëwee ñaan la jën nga di ko may jën bu yàggee yow nga sonn wala moom mu sonn wala nga taayal. waaye bu fekkee ne ku ci ne bëgg ngaa noppale ko rek wala yow bëgg ngaa noppale ko yow mi may jën yow mi jàngale da nga koy jàngal nan la ñuy nappee jën nga xam ne moom bu bëggee rek incha allah dana demal boppam. gannaaw loolu na ñuy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel chaîne bi te di ko safoo te ànd ñun ci bépp vidéo boo xam ne def nañ ko tey partage vidéo yi. waaw vidéo yi ngeen di partage yal na yàlla partage seen i mbir ak seen i soxla ci barke yéen ci yàlla Muhammad. ñi nga xamante ni ñooy lire vidéo yi te abonné wuñu nañu abonné bu baax a baax ndax njëriñ la rek. ndax li ñuy faral di wax rek xam-xam yoo xamante ni da nga doon dox fii ba mel ni Saloum wala da nga doon dox sa dàll weñ dox fii ba Saloum wala dox fii ba mel ni Burkina Faso dem ba fu ne Siin foo xamante ne xam-xam piir am na fa. xam-xam moom li ñu koy faral di waxee ñett la rek xam-xam ñett la maanaam ñaq ba ñu xëre mbaa nga dox sol sa dàll weñ bay bëgg dee ngeen fexe am xam-xam ndax jar na ko. ñun bépp xam-xam boo xam ne jàngale nañ ko fi rek ngeen gis ko ci chaîne bi rek xam-xam la yoo xam ne dañ koo tarbiyu xam-xam la yoo xamante dañ koo xam-xam la yoo xamante yenn ñi fay nañ ci xaalis yenn ñi tamit tarbiyu nañ ko. maanaam mbooleem nit ki ni muy def ba am xam-xam rek jaar nañ ci loolu moo waral nag xam-xam yi ñuy joxe day doon xam-xam yoo xam ne dafa wóor ndax xam-xam moom ñaq la mbaa ñuqi rek. waaw ndax léeg-léeg nga dem ci ab góor yàlla di ko laaj ab tur wala nga di ko laaj ab xaatim mu bàyyi loola yi nga génne am nag joxe ko yi nga génne am xar joxe ko loolu nag di ñàkk fayda waaye la ngay am ca secret ba secret bu wér moom jar na 1 million jar na 1 milliard ndax après la nga cay amaata tax ndax secret moom pour nga am ko maanaam foofu mu am lu mu laaj ndax yenn saa yi sax nit di ñu woo dañuy laaj ab secret du bëgg xaalis wala du sëriñ bi dafa bëgg xaalis waaye lépp loo gisee dafa am tarix man li kulli shay'in tarix man lépp loo gisee dafa am yoonu boppam waaw lépp loo gis dafa am lu koy wecc donte Asrar maanaam ñu jox la benn xaatim boo xam ne dafa ca àdduna bu ñu la doon fay milliards yi milliards tamit fayuñu la waaw. gannaaw loolu nag bañ ziare ñëpp nag di leen jaajëfal bu baax a baax te di leen baal ak ci julli gi yoo xam ne ñëpp ñi nga xamante ñooy bàyyi xel seen bi yàlla na yàlla defal leen fattu ak barak aajo yu bëri bépp aajo boo xam ne waaye am na ko te mu nekk ci xolam te mën koo tis kenn wala mu bëgg koo tis kenn te gisul kum ko tis yàlla na yàlla faj ko ci lu gaaw ci barke yonent bi. ñi nga xamante ni tamit ñoo jiitu yàlla yërëm leen ñi nga xamante ni tamit ñu ngi fi yàlla gën leen fee bàyyi bu baax a baax kon képp koo xam ne yaa ngi seetaan chaîne bi rek ñu ngi lay baal ak te di la baalu di wax yàlla ñu yàlla boole baal ñu téew ko ay déwén ci barke yonent ci yàlla Muhammad. gannaaw loolu nag di leen bàyyiloo xel bi nag di leen wax tey nag dañoo ñëw ak yéen ci benn tashxiir bu garaaw wala ci benn nopp boo xam ne nopp bu kéemtaane la maanaam jamono ji yow sëriñ bi nga xam da ngay ñaan boo toogee sa biir néeg li ëpp li lay dikkal bu dee 400% la 95% yëpp li lay dikkal mooy wàllu jubbooli sama jëkkër daf maa woon ginnaaw wala sama jabar daf maa woon ginnaaw wala dafa am nit koo xam dama doon nekkal moom mu woon ma ginnaaw wala dafa am nit koo xam dañ doon bëgg ne ma dem ba di bi changé loolu la tax na ñuy bëri li ñuy dugal ci wàllu tasxiir ak ci wàllum nopp ndax yaakaar naa fi mu ne nii mooy actualité ci wàllu jubboole moo la képp koo xamante nii da nga bëgg a jubóo sa soxna wala da nga bëgg a jubóo ki ngay bëgganteel waaye ngeen jàpp ne bépp nopp boo xam ne ñu ngi ko fi jàngalee nekkul dañ ko def ngir bon wala fësal lu bon ngir dimbali nit ñi ñoo tax ndax am na ñoo xamante ne amuñu xaalis wala am na ñoo xam rus nañu dem ci sëriñ ba naan ko defal ma lii defal ma lee moo la chaîne bi nga xam ne mooy xam ne Asrar dafa toog ñëw ngir jàngale waaw ndax li ma wax léegi da nga doon sol sa dàll weñ dox bay bëgg a dee waaye doo am comme ni mu leeree nii ak ni mu fasaaxee nii ak yéene gi te duñ ci damm da doo ko amee noonu yow leen da nga ci am toog abonné wu ci chaîne bi sangu ba seet am sa connexion dugg ci xam ne Asrar ñu di la jàngal mboolem xeetu xam-xam yoo xamante nii mënoon nga koo ñàkk bañ a amee noonu wala da nga doon fay xaalis ñiy jëng ci Asrar xam ne ko ñun xaatim boo xam ne jàngal nañ leen ko wala xam-xam boo xam ne dugg nañ ci groupe dañ koo jàng yi fay nañ ci xaalis weex taal waaye dañoo ñëw ngir dinañ ko baaxee ndax xam-xam léegi la ñëw ba siw nii waaye mag ñi mën nga doon nekk ci daara ba jóge fa duñ la jàngal wàllu xaatim duñ la jàngal wàllu ilmu nujum duñ la jàngal wàllu xeetu yi li ñu lay jàngal mooy ay mocc bañ ak faj bopp bi métti lañ lay jàngal donte loolu yëpp ci Asrar ak ci xeetu ñaan la bokk waaye kon yéen ñi nga xam ne da ngeen abonné boo leen amee ñi leen di jàngal xeetu xam-xam yi na ngeen ko sant yàlla bu baax a baax ndax jamono moom buy dox da ngay toll ak sa jamono ndax réseaux sociaux yi léegi la baax ñi ci jàngale mboolem xeetu xam-xam waaye ay mbir yu jafe woon la kon yéen ñi nga xam ne yéen ñi ñi safoo di leen wéy di partage vidéo yi
te ñu ñëw ak yéen ci comme ni nga ko waxee léegi la wala tasxiir maanaam bu fekkee dafa am nit ko xam da ngeen bëggante yéen ñaar moo xam sa patron la moo xam lu mu mën ci doon insha allahu nga bëgg ko tasxiir mu féete ci sa bopp ba mu déggal la maanaam tasxiir ak nopp nag bokkuñu ak wooj bokkuñu wooj mooy sa jëkkër fay wala sa jabar fay nga bëgg ko dellu si waat loolu la ñuy wax wooj waaye bu fekkee nopp nag mooy nga jël nit ki nopp ko ba mu bëgg la du gis keneen ku dee bu fekkee tasxiir na maanaam nit ko xam dafa dëgëroon bopp la wala nit ko xam ne da nga bëgg mu déggal la kooku la ñuy tasxiir kon tey nag dañoo ñëw ak yéen ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu kéemtaan la ñu génnee ko ci Fatiha muy wala daalin secret la boo xamante nii dañ ko wala daalin lañ jël boole ko ximaar ximaar nag képp ko gis xam nga ni moom mooy mbaam ximaar képp ku dégg ximaar ñi jàng xam nañu ximaar mooy mbaam moo tax tey nag ñëw indi leen tasxiir boo xam ne tasxiir bu kéemtaan la boo xam ne ñu ngi ko liggéey ci turu mbaam lañ ko liggéeyee ak liggéey ko ca aaya bi nga xamante ni mooy wala daalin nekk ca Fatiha maanaam nopp la boo xamante ni nopp bu kéemtaane la nopp bu kéemtaan bu fekkee da nga bëgg nit ki topp la ni mbaam wala bu fekkee da nga bëgg nit ki bëgg la ba du la yemale keneen maanaam muy dox sawaaw ndax mbaam moom ku ne xam nga ni moom mosoo gis mbaam boo xam dafay dellu ginnaaw mbaam moom ca kanam rek bu fekkee da nga bëgg nit ko xam ne sa relation moom da nga bëgg muy dem ca kanam te du mos a dellu ginnaaw wala da nga ko bëgg a nopp moom ko maanaam bi salim naan takk ko sa sër kon xam-xam boobu leen ñëw ngir jàngale ko ndax li ñu ciy woo ci ay nit dafay bëri lool sëriñ bi dama am ko mu doon bëgganteel mu bàyyi ma kii dafa dem bay takk mu bàyyi ma kii nangam yooyu dañ koy dégg moo la war a ñuy génne yenn secret yi xaatim mi nag moom lañ doon tëgg muy wala daalin ak li nga xam ne moom mooy ximaar ñu ñëw leeral ci lii léeg-léeg nga gisee dañ leen jox ab xaatim boo xamante ni dañ koy tëggee wala daalin ak ximaar gii nii mii wa ximaar gii nii foofu matlub moo fi nekk taalib mooy nekk ci kaw loolu da ngeen ko bàyyi xel bu baax ba nit ñi da ngay gis léeg-léeg ma gis nit ñi dugal secret boo xam ne dañ ci dugal ximaar yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku jigéen ki topp la wala ku góor ki topp la mu mel ni mbaam ci yow ci mii mu ximaar gii di mbaam moom fa ngay yaatal dugal turam yow sa tur mooy nekk ci kaw ndax da nga ko bëgg a war kon yow mi nga xam yaa bëgg taalib sa tur mooy nekk ci kaw ximaar mi ne da nga ci dugal ki nga xam ne moom nga bëgg ndax da nga bëgg kooku topp la mel ni mbaam ci yow waaye léeg-léeg nga gis ni ko xam dañuy ibbi ximaar gi mim bi dugal ci taalib ak madu déedéet boo bëggee mu gën a garaaw yow mi nga xam yaa bëgg da nga bëgg ndaw si dëgmal la bëgg la fonk la kon yow mi nga xam yaa bëgg sa kaw mooy nekk ci kaw mbaam ñëpp xam ne kon mu ngi mel ni mbaam buy dox rek nga war ci kawam ndax yow mi nga xam ne yaay tasxiir mbaam bi da nga bu doon da ngay dem fenn voyage yi wala ngay dem lu mel ni àll ba wala ngay jëli dara kon da ngay yéeg ci kaw mbaam bi maanaam boo ko defee noonu ngay yéegee ci kaw nit ki nga xam ne moom ngay tasxiir loolu ñu bàyyi ko xel léegi da ngay gis ni ko xam day indi ximaar dugg fi taalib ak mat boobu déedéet boo bëggee bu gën a doy waar mooy da ngay jël ki nga bëgg mu topp la te déggal la te du la yemale dara moom nga yaatal mii mu ximaar gii ndax ximaar boo ko calculé 249 la jàpp am na ismu boo xam ne moom la jàpp muy kam tayaalin kam tayilayaalin moom tam bu fekkee da nga bëgg a takk jigéen mu bañ wala nga bëgg a takk góor mu bañ am na noo koy jëlee liggéey ko bind ko ci deru mbaam onk am foo ko daaj ndaw soosu kenn mënu laa tàqali moom te incha allah li nga bëgg ci moom dana am waaye loolu taxuñu tey kon dañuy yem ci li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg maanaam bu fekkee da nga bëgg a tasxiir nit mu dégg la mel ni mbaam ak boroomam wala nga bëgganteeg nit ki mu bañ wala sa patron la boo xam ne du la jox xaalis nga bëgg ko tàggat ba mu bëgg la sopp la maxabatan shadidan kal majnun maanaam topp la comme dof maanaam ni ko xam da nga ko bëgg a moom daal comme ni ngay moomee mbaam mu topp la comme mbaam waaye nag na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax xam-xam yi ñuy joxe ñu ngi koy waxaat nag du bëri wax waaye na ngeen ko def ci farata képp koo xamante ni tak ñu ngi joxe xam-xam yi nga di ko def ci loo xamante ne neexul yàlla boo deewee yàgg yàlla rek koy wéetoo ndax dañu ñu ngir jàppale nit ñi ngir sonn nañ ngir sonn ñun xam ne asrar buñu seen képp koo xam ne yaa ngi dégg doo dem ci benn sëriñ wala doo ñëw ci ñu naan ñu liggéeyal ñu da ngeen toog di jël xam-xam di ko essayé yàlla dina ko defal ci barke yonent bi waaw kon da ngay yaatal da ngay bind li nga xam lii musallas la da ngay bind musallas bii waaye boo bëggee mu gën a dox mën nga bàyyi ba bisub jeudi ci 1h wala bisub jeudi bu fekkee góor ngay nopp da nga bàyyi ba bisub jeudi bu fekkee jigéen da nga bàyyi ba bisub vendredi nga def ko xam naa dinañ ñëw ca ci ilmu nujum deuxième partie gën a leeral heure yi ñuy nopp ak heure yi ñuy fay coow ak heure yi ñuy tasxiir nit ak heure yi nga xam ne moom nga bëgg a dem seeti buur pour mu defal la dara ak heure yi ñuy fay coow ak heure yi ñu génnee nit ci police yooyu dinañ ko jàngale incha allah kon nag da ngeen bàyyi xel seen bu baax yii ñuy jàngale yëpp commencement la rek waaye incha allah danañ dem ba génnee yi nga xam ne mooy nekk ci taatu gaal bi kon yow mi nga xam da nga bëgg a tasxiir jigéen wala nga bëgg a tasxiir góor wala sa patron wala nit ko xam dafa dëgër bopp nga bëgg mu neex ko mu naqari ko li nga bëgg mu defaral la ko da ngay tracé musallas bi soo tracé musallas bi musallas nag am na yoon bi ñu koy tracé waaye loolu dinañ ci ñëw bu jàngale nan la ñuy tracé musallas ak premier duggin bi kon duggin bi nag boo gisee course yi dañ duggee teg ci li nga xamante ne moom mooy naar yi kon duggin bi fii nga njëkk a duggee teg ci bii ba tegee bii ba pare nga teg ci fii buntu 1 moo nekk nii buntu 2 buntu 3 4 buntu 5 moo nekk nii buntu 6 7 léegi balaa ngaa ñëw ci 8 bi fii da ngay dugal li ngay dugal ba pare doog a mujjee fii noonu lañ koy defee incha allah daal kon yow mi nga xam yaa bëgg nit ki nga bëgg mu turam mooy nekk ci miimu ximaar gi
yow mi nga xam yaa bëgg yaay war mbaam bi da ngay teg sa bopp ci kaw noonu lañ koy liggéey waaye doo jël sa tur ak tur ndaw si yëpp boole ko fii kon ci secret ba mun na dox waaye du dox comme ni mu war a doxee soo paree da nga koy jël lem ko boobu dégg nga sëf ko fu dis ngay zikkar wala daalin nga di ko zikkar li mu ngi nii 2242 nga koy zikkar muy 2242 moom nga koy zikkar waaye nag da ngay bu fekkee da ngay tasxiit nit ki nga bëgg mu fekk si la kooku da ngay jalbu maanaam da ngay commencé lim bu ndaw bi kon da ngay njëkkee li nga xamante ni moom mooy 2 nga teg ci 40 teg ci 200 teg ci 4000 teg ci 2000 muy 2242 kon da ngay njëkkee 2 teg ci 40 teg ci 200 teg ci 2000 ñi nga xamante ne da ngay bu fekkee ne da ngay xëcc dara lim bu ndaw bi ngay commencé jëm ca kaw bu fekkee ne da ngay dàq dara lim bu mag ma ngay commencé jëm ci kaw kon noonu lañ koy zikkaree bu la neexee tam nga ut deru mbaam onk yi nii nga bind ko ci xaatim bi soo ci bindee xaatim ba pare nga dem sëf ko fu diis soo paree ngay zikkar li nga xamante ne moom mooy wala daal leen 2242 incha allah ndaw soosu la nga bëgg si moom mu neex ko mu naqari ko dana am waaye da ngeen ko bàyyi xel secret la boo xam secret bu yéeme la ñu ngi ko tëggee ci fatiha kon tey lii leen a indiloon ci li nga xamante ne moom mooy ci fatihatul kitab ak li nga xam ne mooy ximaar kon jàngal nañu dugg ku ko ci def tamit na nga ko def ci loo xam ne moom mooy farata secret noob la boo xam noob gu bon la da nga koy bind sëf ko foo xam ne fu diis lay doon ngay zikkar wala daalin nga di ko zikkar li nga xamante ne moom mooy 2242 mu nga koy zikkar incha allah kon tey lii leen leen indiloon ci li nga xamante ne moom mooy xam-xam ci wàllum noob